c'est que Sénégal parfois gars yi dañuy bañ ay critique quoi moo tax duñu wax la ñuy xalaat quoi man su ma gisee ku naan Balla Gaye indi na forme damay jaaxal yaa xam ne Balla bu nekkoon ci forme ay pullover lay sol pour nëbb biir bi ah xaw Balla kañ la gëj a nekk ci forme bu ngi bëreeg Modou Lo loolay Balla Gaye man Balla Gaye nee naa benn defet lam ci làmb mooy bëgg Eumeu Sène jëkkee daan soo ko waxee nag nee naa naan daan na ko ñaari yoon Balla Gaye bëgg Eumeu Sène daan deuxième fois Balla Gaye neew fa ba bu Bombardier nangu couronne ba Balla Gaye neew fa keneen ku mu dajaloon kooku day daan Balla Gaye gëj na ñëw ba mu daanee Modou Lo la gëj a ñëw tu vois parce que Balla bu nekkee ci forme il est le meilleur lutteur au Sénégal man xam naa ne man Balla Gaye mooy sama mbër mais bëgg ni du teem wax la dëgg Balla Gaye bu nekkee ci forme dëgg Sénégal kenn mënu ko amul mbër bu muy taxawal mais ñi koy gars yi ñoo ko ragal di ko jay wax leen Balla Gaye dëgg mu liggéey yi Balla Gaye dem liggéey yi contre Modou Lo mu jógee INSEP bu njëkk bi gis ngeen Balla nu mu bëree day jàpp di dóor di rëpp omi di jógaat Balla Gaye kenn nga def loolu ñu ne koy jaay naan Balla mi ngi ci forme yooyu moom mu topp affaire star mania bi ñëw aéroport photo c'est Balla dafa nekk ci benn bulle quoi la ne benn bulle te ñu man dafa mat gars yi ba ma xaaj nañu ragal wax dëgg man de man sama yow laay supporter quoi mais dama lay wax dëgg Balla vraiment man bi nga wàccee aéroport gis ma fi forme bu étincelante de déedéet kay Balla bu nuroo ko jabet laa gis jeex si kim kese laa gis man gisuma forme de te dañu yaanaa non pour vivacité pour kii non te man dem Europe bi gars yi dem Europe laa gisul man njariñ li bu dee suuf si fii la ne bu dee saal yu baax yi fii la ne ah ngeen yéeg di dun yi di yéeg dem saal yi fii lépp a ngi fii Europe loolu dafay def ah entraînement Europe bi complexe kese la ba nga récupération yéen boo leen nekkee fii kenn du leen gis boo leen bëggul kenn gis leen kenn du leen gis tu vois bugg laa mbaamee ni ngeen laaxoo mooy loolu mais da ngeen dem foofu yàq seen xaalis Balla Gaye ma gis ne mu teg la ay yére nii ku man biir bi leen na bëgg yooyu de man gis ma fi forme étincelante de waaw déedéet fii ni Mor Kankang nga dama xool forme bi Mor Kankang taxaw nga xam ni kii dafa ne ci forme Eumeu Sène dafa simé nga xam ni Eumeu Sène bi dafa ne ci forme Sa Thiès nga def attention nag Eumeu Sène du ragal de Eumeu Sène musul nekk ragal Eumeu Sène ngor lay bëree man du suma mbër mais xam naa ni góor yàlla la champion bu dul maytu la